بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلسوان نانتي دنكاني سيرن بي دي wax ne إخلاء عبد نفسا من طاعة يوجب حسرة له في الساعة، أما إذا أخليتها في المعصية فذاك خسران مبين فضريه. mu ne jaam bi wéyal gennug noo ci dul topp yàlla nee na loolu dana waral ak pertaangeem bu ëllëgee bis penc. maanaam nga passé benn temps ci loo xamante ni du ak topp yàlla nee na loolu dana waral bu ëllëgee nga perte, ndax perte nga jamono joo xam ne mënoon ngaa profité def ci loo xam ne daf lay amal njariñ bis penc. mu ne kon loolu ak perte la. nee na amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya. nee na su fekkee ne nag maanaam passé nga temps boo xamante ni ci ak mooy yàlla nag nga ko far passé nag, nee na loolu mooy perte gu biir gi. waaw, ndax ginnaaw boo passé ab temps boo xamante ni defoo ci ak topp yàlla, loolu ak perte la. nee na nag boo ci faree def ak mooy yàlla nag nga xam ne temps boobu nga xamante ne moom nga passé daa mujj indil la bàkkaar bu la sunu borom tabaraka wa taala jéggalul mu nar laa indil mbugal ëllëg, su boobaa nee na loolu mooy perte gu biir gi. kon nanga ko xam. kon lañ cee dégg rek mooy fonk jamono, fonk temps ba jamono ju nekk rek nga fas yéene cee def lu lay jariñ, waaye bañ a passé sa temps ci loo xamante ni amul benn njariñ, rawatina nag di ko far di passé ci loo xamante ni ak mooy yàlla la. yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp. in uridu ila al islah ma stataxtu ma tawfiqi ila billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.